tey bu ñu duggee ci wàllum kayit ndax gis nañ ni dëkk bi ñu ci bëri bëgg nañ demee dañu am problème mu kayit. waaw kayit moom du ma ci laaj dara. loolu si sama émission yëpp leeral naa ko ci. parce que mbirum kayit dafa bëri sëriñ soo xam dañuy génn naan du ma ci laaj dara. mais boo leen joxoon tey 100 000 francs wala 200 000 francs. mënut a tax nga jot say kayit. kayit dafa am aw yoon. maanaam mbirum kayit dafa dëppoo ak sarax. ak rawaan. parce que kayit lépp loo xam ne mbirum kayit la rek xamal na am na rawaan te kayit dafa am biddiw yu mu jàpp. am sarax yoo xam ne moom la jàpp. léegi nag nit ki mënoo koo seetal seet gi moom da nga koy fay. waaye kayit gi moom doo ci fay dara moo xam bu defee 1 an. wala 6 mois wala 7 mois. wala 9 mois amul problème. woo ma su fekkee ne kayit yi da nga ko jox turu avocat jox ma turu avocat ba. ak numéro de récépissé ba ak date ba nga ko déposé woon. ma seet ko xool ko biddiw ba xam tabiam xam lu mu jàpp. wax la sarax ba nga def ko la ma la jox su ma la ko joxee nga sangoo ko. ci kattanu yàllaa ko ba xam kenn du la récité. ak kayit bi lu mu yàgg nag.